Yang ini, tengah awak. Yang dia tak pernah. Yang dua makara. Erek malu kau pelih. Mansa. Am lala wak. Mai filme baca ya kia. Si circulation biar play filme. Kau fikir kau mau filme lah. Ya ulai filme bagam lo mama nol. Awanya, kesek tiba. Ya ikan. Ya upang kau sah. Mai yau departemen tu pikir. Ya upang kau sah. Gay wax man ma mom sama bok suma nek film sama film sama auto ngi ni sa auto ngi nonu yegal gay sama jarbat waye di nga rek li nga def dina ko wax de da nga voter sa morom voter ku bayiwul sa bay do bayi kenen dedet ku bayiwul sa bay do bayi kenen day dama am gatché comme nak ñom dañu am droit am intention quel Ousmane Sonko togg ko ba mu ñor def ko bi fek buñu koy lek buñu wo kenn parce que liñu def tay mom moy lu gëna bon nous avons quitté la salle le président est là madame Aïssatou Sabara est là monsieur Cheikh Bamba Dieye est là les députés li nga xamantene on a fait bloc on a fait bloc autour de Ousmane Sonko. On a fait bloc autour de Ousmane Sonko. Donc je pense que cette fois-ci, trop c'est trop. La République a encore chaviré. Le pays s'est incliné. Je vous laisse avec le président. Merci. Alors, président, situation bilan exactement. Li nga xamantene moy liguey bi marona dem ndax bi ci jitu moy article 17 dafa wax ni pour ñu taxawal commission ad hoc dafa wara doon sujet bo xamantene da fay déterminer té contre x ñepp xamnañ ni loolu du déterminer ba taxna loolu taxna Toussaint bi mu jëlé discours indina li nga xamantene ay erreur la yo xam nek na ci liguey ndax procureur bi réquisitoiram dafa wax ni contre x waru ci la mëna yëkëti wara du ay ab yëpp loolu nak mo waral ñoom appalé yi ñu def ak jaxani mo waral ko ci frek bi jégé ci mais bis niki tay assemblée nationale doudun fi amalé ci dara ab dépp di taxaw ci taw te bi ñukay introsi assemblée lañu mom ci buntu bi lañuy waxé ba kenn tay di ko lolu bis niki tay jéx na fi lañuy waxé tax fi lañu mom ab député waru la taxaw ci taw te li di wax gendarmerie dañu wara protéger police dañu wara protéger mais waru ñu ñoo bayyi ñuy taxaw ci taw te li hein député bu fi otalal wala dal kan moy responsable président ma ki sa parce que mo ñu bëgg imposer ak dictateur la bëgg doon bëgg mu ko imposer lu ñu ko wax ci donc da ngeen suspendre travaux yi suma déggé li non ñu dañoo genn bayyi leen malik sal ba voté wuñ dara dañoo boudé dem suñu yoon parce que la ko waral moy tigun ko ci dëkk ndax yoon may lañu def rappel au règlement article 71 président Moustapha Diarra def nako bimu ko defé président ñatt fa bañ na ko ko man waron nañu mëna ubi débat aussi ku bëgg laaj laaj ñu mëna laaj mais dañu bañ ni amul débat kemé kenn fu mu wax man def na rappel au règlement ñu bañ en français bay len ci ñoo bay len bay Cheikh Bamba Dieye wax rappel au règlement ak ñaari leg ma ngi na ma dama ko solo rappel bi xamné mo nekkon ci commission ba mom rapport bi moy rapport bi mom lañu jot ni ni moy rapport commission té ci bir rapport commission bi wax nañ ko ci lu bari leral woné né contre x wadou té mëna yëkëti marat ak député way dal liñu gis moy nguur ko xamanténé ay affaire dictature man doolé lay doxé tax dem na ba ag sax ci article 61 dafa wax né
Procureur à la